bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli ci ab yonanteem ak ñoñam ak sahabaam ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi gépp keppaango numéro 1 góor yàlla yi ak keppaango numéro 2 góor yàlla yi ak keppaango ñetteel bi di bu soxna yi ñu ngi nuyu ñëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu gi ñu nekkoon te mooy assalaatu naariya léeg-léegi ñu koy wax salaatu tafrijiya am ñu koy wax salaatu taasiya gisoon naa ñëw ci tur yooyu jëratul baamuwaat am na ñu koy wax sax salaatu nuuraaniya ñenn ñi di ko wax salaatul kaamila jotoon nañoo ñëw ci jataay bi weesu indi ci li ci xasinatul asaar waxoon na ne dañ ko tuddee miftaaxul kanzil muhiit li nayli muraadil abid ñëwoon nañ ci loolu waaye bi ñuy wax ci biir wax ji daa am fu ñu juumoon wax ne sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ku ko saxal fukk ak benn ginnaaw jullik farata sa wërsëg day mel ne taw loolu njuumte la woon waaw loola xasinatul asaar moo ko wax ne imaamu Daynoori nee na ku ko jàng fukki yoon ak benn ginnaaw jullit farata gu ne def ko wird da nga am martaba yu kawe yi tayit da nga am koom waaw dee la waxaat ne ku ko saxal bis jot fukki yoon ak benn day mel ne sa wërsëg day wàcc ne ab taw loolu it as Cheikh Muhammad at-Tunisi moo ko wax njuumte la woon sëriñ Suhaybu borom Xurratul Ayni moom lii la ci wax boo demee ci Xurratul Ayni page 168 bi mu indee salaatu gi ba noppi dane googu julli ku ko saxal gannaaw julli farata gu ne fukki yoon ak benn dana am wërsëg bu bari la wax dana am wërsëg bu bari dana am dara ju kawe fa yàlla te dana ca am tiyaaba ju rëy kon noonu la ko waxee googu julli muy salaatu naariya ku ko saxal gannaaw julli farata gu ne fukki yoon ak benn dana am wërsëg bu bari ba tey maanaa bi soriwul dana am wërsëg bu bari dana am dara ju kawe fa yàlla dana ca am tiyaaba ju rëy kon noonu la ko indee kon salaatu naariya mi ngi noonu salaatu gu am doore la ba tey da nga fekkaat ca xasinatul asaar mu di ci wax ne imaamul Xurtubi nee na képp ko saxoo julli gii te mooy salaatu naariya wala salaatu taasiya wala salaatul xurtubiya wala salaatu tafrijiya yëpp ay turam la képp ku ko saxoo bis bu jot ñeent fukki yoon ak benn wala nga saxal ko bis bu jot téeméeri yoon wala lu ko ëpp bu la neexee 313 bu la neexee junni nee na ku ko saxoo daal bis bu jot ci lim yooyu yàlla dana wuñu njàqareem ak ay xat-xatam ak yàlla dana ko ay stress am yëpp yàlla dana ko ci génne yàlla dana ko tàqaleeg loram dana yombal mbiram dana leeral mbóotam dana rafetal situation dana yaatal wërsëgam dana ko ubbil porte yiw yëpp ak porte jëf ju baax yëpp porte ba noonu yëpp sunu borom dana ko ubbil ba noppi sunu borom dana ko may kàddu ci njiit yi te it dana ko musal ci xawaadisu dëhëri waaw nattu yeeg balaa yeeg yëpp rek xew-xewu jamono yëpp sunu borom dana ko ci musal dana ko musal ci xiif musal ko ci ñàkk képp ko saxal bi su jot ñeent fukki yoon ak benn wala téeméeri yoon wala 313 wala junni yoon
yàlla dana sànni cofeelam ci biir xol yi maanaam nit ñi dinañ ko bëgg te ku saxal loolu du ñaan yàlla dara lu dul yàlla jox ko mu ne waaye nag njëriñ yi ma wax yépp nag nit ki mi ngi koy amee ci bi sirril mudaawamati alayha da nga ki sax bis bu jot ñeent fukki yoon ak benn nga saxal ko wala bis bu jot téeméer yoon nga saxal ko wala bis bu jot 313 nga saxal ko ñetti téeméer ak ñett wala bis bu jot junni nga saxal ko nee na lii boo demee ci téere bu ñuy wax sirrul asrar danga ko fa fekk kon salaatu la gu am doole gis nga boo demaatee sax ci téere bu ñuy wax Yuusuf Nabahaani moo ko bind mu farajul kurub wa mu farrixul xuluub danga ko fekk mu indi salaatu gi mu ne allahuma salli salaatan kaamilatan ba mu jeex mu ne lii lañu wooye as-salaatu tafrijiya nee na ñu ngi koy askanle ci ku ñuy wax al imaamu Taazi nee na nag damaa xamul ndax mooy Abdul Wahab at-Taazi cheikhu Seydi Ahmad ibnu Idris nga xam ne mooy xalifatu Seydi Abdul Aziz Dabakh wala beneen at-Taazi la mu ne xaw ma nag ba xam kan ci ñoom lañ ko moo ko ci def waaye daal li mën a xew wala ha sirrun azim fi tafrijil kurub mbóot mu mag secret bu mag mu ngi ci wuññu njàqare nee na wa qad dakartu laha fi afdali salawaati fadlan kasira nee na tudd naa njëriñ yu bare bari ngëneel yu bare bari tudd naa ko ca ci biir salaatu gi ca sama téere ba ñuy wax afdalu salawaat kon nañ ànd seeti afdalu salawaat bu imam Yuusuf an-Nabahani mu wax ñu lenn ci ngëneelu salaatu gi waaye moom itam daa mel ne foofa la ñëwoon ca xasinatul asaar rek moom la indiwaat mën nañ caa jaaral waaye lañ tuddoon ca xasinatul asaar moom la imam Yuusuf Nabahani indiwaat ci afdalu salawaat mu ne salaatu googu a cheikhul xaarif Muhammad Xaqi an Afnadi an-Naasili indi na ko ci xasinatul asaar jëlee ko ci imaamul Xurtubi ne képp ku ko saxoo ñeent fukk yoon ak benn wala téeméeri yoon wala ñeent fukk yàlla dana wuññi njàqareem wuññi ay loram yombal ay mbiram leeral baatinam kawel personnalité am rafetal situation am yaatal wërsëgam ubbil ko buntu bonheur yi may ko kàddu ci njiit yi musal ko ci xew-xewu jamono yi ak xiif ak ñàkk sànni cofeelam ci xol yi du ñaan yàlla dara lu dul mu jox ko noonu la ko indiwaat mu ne boo demee ci xasinul asar ba tey indi na fa tamit salaatu tafrijiya daan ne waa almaxaari bi ñoom ñu ngi koy woowe salaatu naariya ndax ñoom buñ bëggee amal dara rek wala dàq dara dañuy dajaloo ci benn barab jàng ko ñeenti junni ñeent téeméer ñeent fukk ak ñeent ñu daal di am lañ bëgg ci bu gaaw mu ne moom la ñu woowe miftaaxul kansil muhit li nayli muraadil habid noonu la ko inde mu ne ku saxoo julli gi fukki yoon ak benn bis bu jot wërsëgam day wàcc mel ne taw mu ne imaamu Daynuuri nee na ku ko saxal ginnaaw julli farata gone fukki yoon ak benn def ko wird wërsëgam du dog mukk dana am martaba yu kaw yi dana am koom ku ko saxal ginnaaw julli suba gone ñeent fukki yoon ak benn moom itam dana am lam bëgg ku ko saxal bis bu jot téeméer yoon dana am lam bëgg am la muy mimit am lu kawe njortam ku ko saxal bis bu jot 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett nee na ngir wuññu secret yi la lépp la mu bëgg a gis dana ko gis ku ko saxal junni yoon nag moom la muy am kenn xamul nu mu toll kon nii la ko afdalu salawaat indee tuxal rek daanaka la ñëwoon ca xasinatul asaar waaye boo demee ci téere bi ñuy wax afdalu salawaat wala boo demee ci téere bi ñuy wax saxaatu daarini fi salaati ala sayyidil kawnayni Yuusuf Nabahaani moo ko def moom itam da nga ko fekk mu indi ko fa mu ne
salaatu naari gi am na njëriñ lool ci koo xam ne mënut a génn maanaam ku nekk kaso ku nekk ci kaso soo koy def sun borom dana la xettali wala ki ragal ay noonam mënoo génn ngir say noon nee na boo ko jàngee ñeenti junni yoon waaye yaakaar ne xëy na njuumte la ci mbind mi mu bëgg a wax ñeenti junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent moo ne moo xam nag jàng gi guddi la wala bëccëg la waaye nga def ko ci benn jataay te waxoo bu dee kuñ tëj kaso dana génn bu dee ko ragal ngir ay noonam kii ko dana génn nii la ko téere bii di afdalus téere bi di saxaatu daari ni indee kon gis nga ko téere bu am solo la salaatu gu am solo la salaatu gu bari ay njariñ la ci wuññu njàqare ci amal nit ki lim bëgg ci faj xaajoom ci joxe wërsëg ci joxe daraja salaatu gu am solo la ci wàll googu moom salaatu naariya waxoon naa la ne dafa bari ay tur te bari ay tur dafay tegtale màggaayu loola fa kasratul asmaa'i tadullu ala sarafil musamma loolu moom mi ngi noonu kon salaatu gu am doole la salaatu gu bari njariñ la kon mën nañ cee yem foofu ci salaatu naariya salaatu gi mi ngi noonu dama fàtte woon tamit salaatu gu gaaw la ci al istisqa baawu naan bu taw jafee bu ñu dajaloo jàng lim bi 4444 moom itam gaaw na ci lool gaaw na ci lool ci baawu naan ni mu gaawee ci faj aajo lim boobu kon salaatu lool goo xam daal moom jarbu nañu ko ci faj aajo ci lim boobu 4444 ci aajo bu mu mën a doon uhiya minal mujarabaat am na ñoo xam ne sax lim boobu nit du ko àggal mukk lu dul yàlla fajal ko aajam jooju ak bu dee ko nekk ci njàqare ñu wuññil ko njàqarem googu waaw ñu ko jar bu moom xam nañ ko bu wér moom nag salaatu gi daa bari ñu koy askanle xam nga wax naa la sànq am na ñu koy askanle al imaamu Taazi am na ñu koy askanle sax al xutbul xaws al imaamu Rafaahi des na ko jàng moom itam téeméer yoon ngir faj aajo wala téeméer yoon ngir wuñu njàqare wala téeméer yoon ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént def na ko jàng sax moom itam ngir yàlla notal la say noonu waaw kon salaatu gi daal mi ngi noonu salaatu gu am solo la gu am doole la kon su ma la bëggoon a tënkal li ñu wax yëpp daal mën naa la ko tënkalee nii nele salaatu gi daal dafa gaaw lool ci faj aajo dafa gaaw lool ci joxe wërsëg dafa gaaw lool ci joxe leer dafa gaaw lool ci faj aajo yu mag yi ci jañ balaa ci yaatal wërsëg ci ubbi porte bonheur yi ci musle ci xew-xewu jamono ak ñàkk ci sànni ci bayre mooy nit ñi bëgg la ci nangu ñaan rawatina lépp looy sàkku ci yàlla
kon daal salaatu gu am solo la salaatu gu am doole la kon mën nañoo yem foofu ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci beneen salaatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.